La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV. Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. cant ak ngërëm ñeel na képp kuy suivre la télévision islamique au service de sang Cheikh Souleymane Niane tey nag ñoo ngi fii ci Gossas cant yi nga xamante ne Cheikh Bamba Ñing moo koy def fii ci Gossas di ko defal sangam bu tedd ba di Cheikhouna sang Cheikh Souleymane Niane njàmbe borom daaru tey ñu teg ak kenn ci taalibe yooyu nga xamante ne mooy taalibe Cheikh Bamba Ñing bu Gossas di Baye Ablaye Baye Abdallah ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi ziar bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di dokkeel bu baax ci yàlla te di leen ñaanal jàmm bu baax a baax waa di rafetlu bu baax seen teewaay fii waa Ñaan TV ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala di sant sang Maulana Cheikh Souleymane Niane di wax ne maam tey buñ demee boo yàlla atee ñu amee lii dañ koy sant suñu borom mais yàlla dafa xam ne képp koo xamante ni ku santul nit doo sant yàlla mais mais nag sant yàlla googu noonu ci sant nit googu noonu ngay sant maa yaa ngi ciy sant yàlla di ginnaaw bi nga ko xam parce que dañ ko wax ne xam-xam bi ñett la dañ la koy won ci bët maanaam nga dégg ko ci ndox dox ci xel ñu taxee tur jëm ak maqaam kon nag Baye Modou ñu ngi lay siyaar bu baax yow itam di la jox sa waat yu baay bu baax a baax di tuub di jégal bu baax a baax bisimilah. ak sa Baye Abdallah nuyoo bi am na solo ñu dugg si tey ci mbirum cant yi ana lan moo waral góor yàlla di cant lan moo waral nit war a topp sëriñ parce que suñ gisee ngeen topp sang bi Cheikh Bamba Ñing dañuy laajte lan moo waral toppaate gi est-ce que topp gi moom si obligatoire wala est-ce que dafa war rek ngir ngeen topp sëriñ wala. alhamdulilah rabbil alamin loolu de mën nañ koo jàppee ci saayir ne maam parce que boo toppee alxuraan maam yonent bi sax moom bu mu bëggee jëm ci yàlla da kaa bële ak Jibril waaw maam yonent bi bu mu bëggee jëm ci yàlla da kaa bële ak Jibril di ko gindi te itam parce que loolu noonu boo ma ci laajee dama ciy neex a wax parce que boo xoolee ñetti aay yi dafa méngoog li nga wax aaya bi nga xamante ne maanaam alastu bi rabbikum xaalu bale jamono bi nga xamante ne maanaam jëmu yi amul ndax ru moo amoon maanaam suñu borom ne leen ndax du ma seen borom ñu ne ko ah kay mais nag ci jaar googu ñu jaar boo fàtte ko yàlla ba léegi ñëwaat ci alxuraan mu ne andi baatu fàttali ko leen ma waaw nit nag lépp loo xamoon maanaam fàtte ko buñ la ko fàttalee ab nit moo la ko fàttali waaw itam maanaam yàlla wax ci alxuraan ci suratul baqara maam li nga xamante ne moom moo waral toppee googu noonu da ngay dellu ci alxuraan boo demee yàlla da wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa ittaqul ilayhi wasila wa jaahidoo fi sabilillah wala tuflihu ne yéen ñi nga xamante ne da ngeen a gëm yàlla to ragal ko dem leen ngeen uti wasila mais nag wasila dafa nekk wasila ñetti la maanaam seexal mu ummi mooy sa ñaari waajur yi ñooñu say wasila lañ maam dafa am loo xamante ne da laa war seen diggante nga war koo sàmm seexal muallim mooy ki nga xamante ne moo la jàngal waxu yàlla kooku itam maanaam war nga koo topp parce que moom moo la jàngal waxu yàlla képp ku la jàngal waxu yàlla maanaam da nga ko war a topp mais bokkut ak ki nga xamante ne mooy jël li nga xamante ne mooy télé ci yow mooy saru gi jokkale ko ak sa borom waaw kon nag Cheikh Bamba moom ñun moom dañoo tuuti ngir wax ci moom. parce que dañoo jàpp ne ki nga xamante ne mënoon ngaa dund ba dee secret bi nga xamante ne mooy secret baatu laa ilaaha illallah mënoon ngaa dund ba dee doo ko xam maam suñu borom dimbala ñu boole ñoog ñun nekk ay tuutànk yoo xamante ne tekkuñu woon dara doo ñu woon dara mu jël ñu soob ñu ci leeru laa ilaaha illallah ba maanaam jëmte lu ñuy nekk ay ndaw fépp fu ñu taxaw maam bu ñu waxee dina xam ne ñii maam dëgg-dëgg fa ñu yaroo ci leen yar maam ku mot a yare la parce que kat olof Njaay day wax ne maam nee na nit mën nga koo jugé ci ñaar ci waajuram wala ki ko yar wala ki muy àndal mën naa yor maanaam mën naa jëlee jikko ci ay waajuram maanaam mën naa jëlee itam ay jikko ci ki muy àndal bu dee lu baax mën na koo jëlee ci moom bu dee yu bon mën na koo jëlee ci moom mais itam maanaam nit yi mën nga koo seede maanaam ak ko ci yar gi ñu ko yar bu fekkee ne yarum lislaam la
mën nga koo seete ci yarum l'islam ko woonu bu fekkee maanaam dañ koo yar yarum assistant parce que maanaam lii bo ma axlu boo am axlu boo gis rek dafa am njiit maanaam axlu ñi nga xamante ne maanaam ñoom ay assistant maanaam am nañ chef de bande boobu moom moo lay jàngal maa yow ni ngay jame wala maanaam yow boo ko bëgg taree ni nga koy nappe boo jël la nga soxla ci moom ba ko fa kon nag loolu maanaam ñun dañ ci sant yàlla bu baax maam ci ànd gi ñu ànd ak moom te ànd nag ñoom ànd goo xamante ne mooy ànd gi nga xamante ne moom la yàlla subhaanahu wa taala bëgg moom la Serigne Touba bëgg moom la kilifa yu baax yi bëgg nga xamante ne ma parce que boo delluwaatee ci alxuraan dafa al ulamaa warasatul anbiyaa nee na borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi mais ban xam-xam la waaw loo tax ma foofu noonu dañ cee war a bàyyi xel bu baax maanaam du xam-xamu njabaraan gi déedéet doon na wuñ ko yonent bi de maanaam nekkul ne ci njàngum alxuraan la ñuy doon yonent bi mais maanaam yonent bi maanaam moom ba nga koy doon ci xam-xam ba mooy xam-xamu maxrifatu billaay gi nga xamante ne maanaam moom moo tamu rank ci jamono man de nit ñaa ngi julli nit ñaa ngi woor nit ñaa ngi jàng maanaam xeetu ibaadaat yooyu ñu ngi koy def te mënuñoo baax mais sang bi moom moo lay soob ci baatub laa ilaaha illallah nga dox ci ba àgg fa nga ci war a àgg bu la génne waxuma la yow nga jëf lu bon mais maanaam dootoo mën a xool lu bon kon ñun dañoo jàpp ne maanaam tey neexut a wax de Serigne Touba bu waajaatoon ci jamono moom bu toogoon Cheikh Bamba toog ñun duñ dem ci Serigne Bamba duñ dem ci suñu waaj ci Cheikh Bamba la ñu toog waaw neexut a wax nag neexut a dégg itam maanaam li ma wax nii maanaam borom xel moom moo ko mën a dégg maanaam Serigne Touba bu waajoon Gosaas toog arfin bi arfin ñu xam ne kii Serigne Touba la Cheikh Bamba mii toog fii ci gërëm gi billaahi allazi laa ilaaha illaa huwa ci moom la ñuy toog bu ñu joxee ndigal nag ñu dem waaw to xam na ne moom ci jóom moom réeroo toog Serigne Touba dara ñun Serigne Touba lañ am de te biir nañ ne maam ñun bët biñ koy xoole bëtu Serigne Touba la ñuy xoole ci moom parce que maanaam moom yaru Serigne Touba la ñu yar jëmale suñu borom kon loolu moom maam man boo ma bëggee wax loo ci Cheikh Bamba fii ba maam dafa nekk géej goo xamante ne ñun xamuñ ci moom dara waaw parce que maam loo yaakaar ne xam nañ ko ci moom rek am na lu des waaw kon loo yaakaar ci moom rek am na lu des kon nag ndeysaan duñ def daal lu daal di ko ñaanal suñu borom mi nga xamante ne ñàkkul dara maanaam mu baal ñu ko fi te oote gi muy oote nii maanaam suñu borom yokkal ñu ko ci zaahir ak ci baatin loo tax ñu ne maanaam kaay ma jox la kaay ma wax la kaay ma wol nee na fenn xëju ci loo tax dama leen di wax ne maanaam gis nga waa Gosaas bu ñu yeewu woon xam-xam gi ñuy woote kaay ma wax la kaay ma jox la kaay ma wol la fenn xëju ci waxal na la yàlla nee na maanaam baatu laa ilaaha illa ci ngay xamee yàlla dañuy gis yàlla topp ko ki la xam ne kaay ma wol la boo ko toppee to wonu la maa ne am nga sañ-sañ fépp fu mu baasat di wax nga ne leen ne ñee la ñuy wax amut mais maanaam au lieu que yow nga lijjante loolu doo ko lijjante de da ngay toog fa leen sàpp roq di dingat to maanaam yow li ngay dingat xamoo ci dara waaw to nee na nit boo koy dingat na nga ko càmbar boo xam moom la mu yor lan la ak moom maanaam moom la mu woote lan la ma nee na nag waaw te Serigne Touba dafa waxoon ma képp koo gis mu woote nee na wuyu ji ko nga déglu ko ci ñetti yi bu la woowee ci alxuraan xamal ne moom la maanaam bu la woowee ci xam-xam xamal ne moom la bu la woowee ci leer xamal ne moom la mais nee na maanaam ñetti yi boo ko gisul ci moom gisoo ci moom xam-xam gisoo ci moom alxuraan gisoo ci moom leer nee na maanaam nee na kooku boo ko toppee sa seytaane la fii ak fañ jëm waaw to nit nag dañuy jaawale sëriñ ak këriñ waaw lu am solo ngi noonu sëriñ ak këriñ dañ koy jaawale sëriñ mooy ki nga xamante ne moom mooy jël sa ruug yi taxale koog sa borom maanaam nga koy sabal foo toll ba maanaam da ngay dem ba mujjee doon jaxasoo ak moom la tax Sëriñ Tuubaa toog bi de dama ayaati min ayaatillaahi ne yàlla tapé na dundam ak dundam dina moom nekkatul kuy dee mais est ce que moom Serigne Touba ba mu ko wax est ce que jëmu jaa tax man tey jëmu Serigne Touba de moom lañ denc ci jumaa ja mais lan moo tax Serigne Touba de dama ayaat min ayaat yeneen waxaan ne kafaani al baaqi mamaata sarmada wa bi baqa yesu rahmada kon nit ñi maanaam sax nit ñi kon du ñu xaltu ju lool maanaam lay Serigne Touba du dee lay yonent bi alayhi salaatu wasalaam du dee mooy leer gi nga xamante ne moo tiggoo woon ci yàlla parce que boo demee ci alxuraan di la xam nga maanaam ay jàngatu alxuraan ñu bëri boo leen laajee ñoom duñ la ko mën a firi lan la wax dañ la wax alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin xam nga la wax nee na loolu maam yàlla moom moo xam lan canam te loolu du dëgg
alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fiihi nee na alif lam mim nee na alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fiihi xudal murxi nee na alif ga mooy yàlla laam nga mooy jibril miim nga mooy Muhammad nee na booba teere mooy li nga xamante ne moom la yàlla jox jibril mu yot ko Muhammad nee na maanaam booba teere nee na maanaam ab sikki saka néew ta njub kese moo tax ne to yàlla nag joxul jibril lu dul baatub laa ilaaha illallah dama leen ko wax parce que gis nga loolu li koy firndeel dama leen di wax ne maanaam tey boo demee ci alxuraan ban saar la yàlla njëkk a wàccee iqra bismi rabbika dama ne maam jullit ñoom bu ñu yeewu woon foofu rek mënoon nañoo tënk xam-xam bi mu yem iqra bismi rabbika jàngal ci sa turu borom la ko wax woo ko na jàngal ci téere bi de maam to téere maanaam baatu olof la téere maanaam téere moo lay téere maanaam yow doo réer mais billahi illazi la ilaha illa huwa nit a ngi nii jàng Baqara ba Naasi da moo gën a réer mbaama bu muy taxawal kon mbir mi du foofu maanaam mbir mi xam nga lan la xam-xam kenn du ko amee ci dëkk sant ak xulo da ngay nangu rek ñu roof ko ci yow nga nangu jaar fi nga war a jaar boo demee nag ba àgg fa nga àgg nag boo toogee di nga xam ne àgg nga fi nga war a àgg kon nag Baye Modou ñu ngi lay siyaar bu baax di leen dokkaat bu baax a baax. jërëjëf Baye Abdallah am na solo lan mooy yëg-yëgu cant yi soo paree ban message ngay lancé góor yàlla yi. maanaam cant moom comme ça duñ ci waxee képp kuy sant rek dafa am lu ñu la defal waaw maam to cant moom maanaam ñun dañu li tax ñun ñu cant wala sangi moom li tax ñu cant maanaam moom comme ça li ma la wax ci njëlbeen rek moom mënoon naa dem ba yàlla def li gën ci moom to baat bi du ko xam te yàlla moom moo wax ne xam ma bu njëkk doog maa jaamu boo ma xamulee mënoo maa jaamu ah def la ki la xamal yàlla waroo am ci moom dayo mais nag cant gi nag maanaam lii nii dañ koo rafetal rek di ko jàppal bés mais ñun sax ñu ngi gis cant saa yu ñu xëyee rek ñu ngi sant mais nag dafa am cant gi nag maanaam mooy lan pour maanaam yow li nga xamante ne moom nga yor chaque jour di sant maanaam nit ñi fexee xam mbaax googu noonu ba ñoom bu ñu toogaat maanaam yow ni ngay toog booy sant yàlla doo di nga yëg ne yaa ngi koy sant doo maanaam yàlla yëg ne yaa ngi koy sant yaa ngi sant yàlla di yëg ne yaa ngi koy sant waaw loolu noonu moom la ñuy lancé jullit ñi nga xamante ne teew nañ fi mboolem ku fi ne boo déggee suñu kàddu boo ko déggut ñu ngi lay ñaan boo amee bu fekkente am nga ay wasila demal nga laaj ko maanaam xam-xamu xam yàlla mu xamal la ko bu fekkente ne maanaam laaj nga ko sa sëriñ amoo ko bu soxor boo ñëwee ci moom mu xamal la ko boo ñëwee ci moom mu xamal la ko kon maam ñun bésu cant gi defuñu leneen lu dul maam di jéem a delloo Mawlaana sang ñaan dugal te mënuñ ko parce que lan parce que Cheikh Moussa Ka lan la wax ñeene ña dëkkoon taaxum kaw te daan def lu bon boo jël lañ leen ca sëg ya foo toll dëgg yaram muy faraaj faraaj maanaam loolee mbugal yooyee nag moom la ñu sang ñaan musal maanaam musal ñu ci mbugal loo tax ñu toog di ko sant képp ku ñu waroon a mbugal dama leen di wax ne maam gis nga gaay bu ñu xel di woon ci dama mos a toog ak benn góor yàlla ma ne ko yàlla ci bisimilahi rahmaani rahim lay mbugale wala ci alhamdulilah mu ne de ma ne ko maam gis nga yàlla ci bisimilahi rahmaani rahim moom foofu lay mbugale mais nag képp kuy sant rek ku ñu waroon a mbugal la jégal kon nag maam loolu noom dañ ciy sant yàlla bu baax kon nag ñu maanaam ci toog maanaam ñun ci maqaama alhamdulilah lañ toog ñun passé nañ ci maqaama bisimilahi rahmaani rahim mais nag ci maqaama alhamdulilah lañ toog di sant borom bi bu baax waaye itam di leen sant bu baax yéen ñi nga xamante ne maanaam yàlla at na ngeen nekk suñu sang wax dëgg parce que li ñuy posé ni xaw na ñoo diis lool pour ñu wax jëm ci mais nag sant nañ yàlla bu baax ndokkal nañ leen ci yàlla itam di leen ñaan seen biir yàlla gën a mag ci seen yi nga xamante ne moo nekk ci pays bi defal leen jàmm defal leen saxaadu di ñaan itam suñu kilifa gu tedd gi Mawlana Cheikh Souleymane Niang suñu borom yàggal ko fi lool im jaayu Seexul Xadim doole laa ilaaha illa barke kullu rijaal jaajëf Baye Modou. jëf rafetluwaat ànd bi bu baax a baax ak seen télévision bu Niane TV ñu ñëwaat beneen yoon ci beneen plateau ba léegi ñoo ngi fii ci Gossas cant Cheikh Bamba Gningue ñu toog ak benn leeram ci zahir waaye di leeram ci baatin ñu koy wax soxna Astou Gningue soxna Astou ñu bàyyi la nga nuyoo. maa ngi di ziar bu baax a baax di leen nuyu yéen ñëpp di la nuyu yow it tamit sëñ bi di leen wax ne kontaan nañ ci teewaay bi di wax ne man la soxna Astou
taaw laa ci sang bi may taawam bu jigéen waaw. Agassa soxna Astou am na solo présentation bi waaye suñ la doon laaj kan mooy Cheikh Bamba loo ñuy tontu. Cheikh Bamba de li ma mën a wax si moom bëri na ndax nit koo xam ne nii la bëgg dara lu dul yàlla léppam yàlla la njabootam chaque jour lu mu leen di wax mooy ñu jëm si yàlla ki ñu topp ay tànkam ndax moom si yàlla la jëm te nee na képp ku ko topp di nga am lu baax ndax sang ñaan moo ko jox lu baax te sang ñaan Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru moo ko jox lu baax te Cheikh Moussa moom mi tamit ki nga xam ne ni mooy Sëñ Touba Mbacke Xadim Rasulillahi moo ko jox lu baax loolu donc Cheikh Bamba nekk nit koo xam ne nii nit ku baax la nit ku nga xam ne nii chaque jour fu mu toog ci yàlla lay wax nit ku bëgg nit ku yëg nit kuy dimbali nit fu mu toog rek yàlla lay waxtaanee. Agassa am na solo kan mooy Cheikh Bamba mooy nit koo xamante ne ku yëg nit la nit koo xamante ne fu mu toll ñëpp rek lim leen di wax mooy yàlla nee na yonent bi nee na loolu am na solo waaye soo doon laasee sa mbokku jigéen ñi ci li nga xamante ne ci lañ nekk lan nga leen di wax. di leen wax ni rek fi may njëkkee mooy jigéen da ngaa war a muus say cër ndax yàlla dafa wax ni jigéen bu nekk da nga war a muus say cër te loolu c'est pas une demande c'est une obligation yàlla daf ko wax ne obligation la ci jigéen bépp jigéen di julli bu ne da nga war di muur say cër nga war a muuru ndax loolu mooy tax nga aaru loolu moo lay mën a musal ci lépp lu bëree bëri li ci topp mooy Cheikh Bamba li muy woote nekkul lu bon ndax bu nekkul lu bon amaana ñu bëri duñ ko topp te yàlla tey dafay wax ci Alxuraan dañuy wax ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun bindu ma jinne ak doomu aadama lu dul ngir ñu jaamu ma kon dañoo war a ñëw te ànd ak moom mu yóbbu leen si yàlla naam bu fekkee duñu ànd ak moom waaye ñu ànd ak koo xam ne dina leen mën a yóbbu si yàlla ngir su ëllëgee rek buñ taxawee kenn du rus waaw. ñu bàyyi la nga tàggatoo. jërëjëf ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñëpp ñi fi teew di leen wax ne kontaan nañ ci teewaay bi te lii bésu mbégte la bésu njukkeel la te bés boo xam ne ni la amul dara lu mbégte ak contentement ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax yéen ñi fi teew di la gërëm bu baax a baax di gërëm tamit Cheikh Souleymane Niane bu baax ndax di jógee dëkk ak dëkk di ñëw di teew loolu nit ku la koy defal ku ne dalaa yëg ñu leen nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax jërëjëf. jërëjëf ñu ñëwaat ci beneen invité ba léegi ñoo ngi fii ci cant Gossas Aïssatou Ndiaye lañ koy wax Aïssatou ñu bàyyi la nga nuyoo. asalaamaaleykum waa Ndiamé TV maa ngi leen di nuyu ku ne si turam ak si santam nuyu mbooloo yi nekk fii yëpp maa ngi leen di ñuy ñoom ñëpp. Aïssatou nuyoo bi am na solo suñ la doon laaj kan mooy Cheikh Bamba Dieng lan nga ñuy wax. Cheikh Bamba mooy ki nga xamante ne moo ñu gindi si yàlla xamal ñu ñëpp xamal ñu yàlla doon ku nit ku góore bugg ay njabootam góore waaw kooku mooy Sëñ Bamba. Agassa am na solo suñ la doon laaj dundu Cheikh Bamba ak nit ñi dundam ak ay taalibeem dundam ak ay soxnaam dundam ak ay doomam am ci li ñuy wane ci biti ndax mooy li sang ñaan doon jàngale léegi nan la nit war a dundee dundam ak ay taalibeem ndax da ngeen a bokk yéen ci ay taalibeem nan lay dundee ak ay taalibeem. Cheikh Bamba mu ngi dund ak ay taalibeem lu wóor si yàlla mu ngi leen di xamal yàlla di leen di teg si yoon di leen di xamal yàlla di leen di dundal gore bugg ay njabootam bugg ay famille moom daal bàyyiwul kenn gore na waaw ñu ngi koy sant bu baax. Agassa am na solo mu mel ne daara ji koo gis rek mu ngi kaalawu def lu sell ban yar lañ leen yar. si xam yàlla ñu ngi koy xamal si xam yàlla ci xam yàlla bi lañ koy xamale. jërëjëf ñu ñëwaat ci beneen invité ci Cheikh Moussa Gningue lañ koy wax moom it di leer ci Cheikh Bamba Gningue Cheikh Moussa ñu bàyyi la nga nuyoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذها بك وزرتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di jiital nuyoo bi sang jotaay bi sang Cheikh Souleymane sang ñaan
di ko masawu coono bu baax a baax alhamdulilah di teg suñu sang si Ahmad Bamba Ñing moom mi nga xamante ne nii fa tabarakallahu moo waral bis moo woote bis bii nii ba gaay yi wuy si ko ñu ngi nii ñëpp di ziar ñëpp di baal ñëpp àq nag alhamdulilah. ak saa am na solo fi ñuy commencé mooy kan mooy Cheikh Bamba Ñing. alhamdulilah posé nga question bu am solo question boo xamante ne mën nañ koo répondre ci mën naa nekk réponse bu gàtt waaye mën naa nekk réponse bu gudd. Cheikh Ahmadou Bamba Ñing nag buñ ko xoolee ci vrai turam Bura Ñing la Bura Ñing nañ ko gën a xamee ci turam waaye Cheikh Ahmadou Bamba Ñing dafa nekk fonction boo xamante ne ni grade la boo xam ne ci Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mën nañu wax ne ci moom la jóge ci tur bi ci moom la jóge Cheikh Ahmadou Bamba Ñing nag ñu gën koo xamee ñi ci professeur ci CM2 bi di jàngale anglais boobu demee bu dee sax ay problème anglais la koy kiiwee c'est mu nekk benn ndaw nekk ndawu Cheikh Souleymane Sang Ñaan di ko liggéeyal fii ci Gossas ci liggéey bi nga xamante ni moom la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daal di liggéey ci Daaru Sëñ Tuubaa daan ko liggéey ci Touba mag ñu baax ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa yar na leen ñu ko daan liggéey moom la Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi yees fii ci Gossas di ko jox ndaw ñi ñu si tarbiyewu di si xam yàlla di si àgg ci yàlla ba yéen si ñeneen moo tax ñuy sam bis bi Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi nag buñ koy wax nag amaana doo si mën a wax bu sëri parce que fi muy li ñu defal moo tax comme li mu wax sangam bi rek li mu ko def ba tax bu nu wax ci moom dara ñun noonu lañ mel ci moom wallaahi azim mënuñu wax ci moom dara loo xamante ne nii wees na tey jii jaamu yàlla la boo xamante ni dafay jaamu yàlla ci jaamu yàlla comme ni Sëñ Saaliw Mbàkke waxoon dafa wàccee boppam jël ñëpp yemale leen def ko jël ñëpp def leen comme boppam si bu ñëwee fii day kaf ak nit ñi di reewante nit ñi comme du nekk ak sëriñ ak taalibe xoolal oyofte googu muy am te oyofte googu noonu ci Sang Ñaan la ko jëlee rek waaw Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi daal ci tënk daal moom waaw ndaw Cheikh Souleymane Sang Ñaan la di ko liggéeyal fii ci Gossas fii nii. mu mel ni kon lim seede du moom rek a ko seede muy foo ko fekk ak taalibeem daanaka comme ay morom la ñuy def muy loo xamante ne lu am solo la message la boo xamante ne da koy lancé waat mbokk sëriñam yi waaye ñu toog foofu ba léegi muy ci Cheikh Ahmadou Bamba Ñing nan lay dundee donte ko expliqué nga nan lay dundee ak ay taalibeem waaye nga gën a xóotal nan lay dundee ñi nga xamante ne ñoom la dëkkal. ñi nga xamante ne ñoom la dëkkal ci tënk rek bu xëyee suba ba def lépp lu nga xam ne préparation koor gi yaram bi mu ngi ko laaj day daal otam dem école comme que loolu mooy liggéeyam dem école su wàccee 2 heures su wàccee mu njaboot bi amul dallu gan yaa ngi ko fi xaar isaan mu nekkaat ci gan waaye xamante ne amul xaar ma yàlla ak kenn. heure boo ñëw fekk ko 24 heures sur 24 heure boo ñëw boo ko fëggee mu tijji la wallahi azim ay nit ñëw nañ fi heure bu ne di sàkku di ñii di am ay rab ñii di feebar ñii di def luy sàkku ndimbal mu jug wallahi azim ñun sax ñu dañuy dal mais moom day jug guddi boo jógee guddi yi fekk ko ndeysaan ci yaada bi moom taalibe dimanche bu jotee buñ si këree pare mu ngi si biir di si kër suñu pare mu waxtaan bu yàgg waxtaan bu fees xol ndeysaan su paree ñu andi xéwal mu duggaat si biir chaque jour noonu dëkk nga ñun dañuy teg ci yoon ku jàdd mu wala ci néeg yedd la ku def la war a def mu yedd ku def la war a def mu war a jaajëfal la ne la gën a la continuer noonu nekk ak ñun amul man mii tey jii xam nga boo ma gisee tey jii xale bu ndaw la waaye tey dama wóolu boo xam ne moo jox oto bi ma siy dawal xam nga loolu ku la wóolu rek moo koy def ci oto kilifa man mi xew mi moo jox moo koy def xam nga loolu xam ku ma wóolu la te bu ko neexoon wu chauffeur parce que tey jii mën nañu wax ne am na moyen bu motee chauffeur waaye bu chauffeur ci oyofam ak ci mbaaxam buggu sax man muy ànd ak moom may dawal moom mooy lépp da koy bëgg a def boppam bu sax siège bi nga xam ne moom lay toog sax bu sañoon moom moo ko daal boppam buñ ko dalal si jaada mu ne baax na siège bi rek baax na buñ ko gisee sa ak suñu ñëm bu demee si def lépp moom daal dafa oyofal boppam ba tey jii boo ko mës a xam ne boo ñëwee ànd ak moom sax doo xam ne kii mooy sëñ bi ak kii mooy taalibe bi alhamdulilah. ni muy yaree soxna yi ñu gis soxna yi koo gis rek
daanaka lu sell la sol est-ce que ay doomam rek la ko yare wala def na ko ay doomam ak ay doomu jàmbur. alhamdulilah loolu la yaakaar naa mbooloo mu toog fii ci nisaaw yi yaakaar naa gis nga leen am na ay doomam ñu ngi si biir ak ay taal bi ñu ngi si biir ak ay jarbaatam te mënoo leen xàmmee ndax ñoom ñëpp benn melokaan la ci ñu la yaree yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna zaalika adnaa an yufrahna loolu yàlla wax na yonent bi ne ko wax sa soxna ak say doomi jigéen ak mboolem jullit jigéen ñi muur seen awra ndax jigéen lépp am awra ndax dina leen mën a xàmmee moo tax moom ci lay digalee jàmm ci lay digalee taalibe bi sariya ak xaqiqa comme ni sang ñaan digal wax su julli di leen raw koor bu ñëwee koor ñëpp koy woor bu suñu amee suñu ab tous dimbali jaamu yàlla loolu waaw moo tax wax ji daal lépp lu si dëng rek ñu ngi koy tub bu baax di ko tub bu baax nga xam ne suñu matadi rek waaw lépp lu si jub nag nga xam ne sangu Seex Bamba ndax moo def ci ñun loo xamante ni nit mën nañoo wóol ba jox ñu parole te mateguñ ko waaw xam nga ñun mateguñ ay parole ay xale ndaw ñi jël parole di waxtaan xam nga ci kër Seex Musaa Si kese nga ko mën a fekk xale ndaw nga koo si tukk ci yàlla ji mu waxtaan la boo jógee da nga daal sa bopp te li mu lay wax du génn Alxuraan du génn xadis lépp ci yàlla ji la xam la waa kër Seex Musaa Si kese nga koy def te loolu yëpp Maam Musaa Si naxuñu yàlla ji mu ñu jox kese la te yàlla moom man kaana Allaahu kaana lahu yàlla koo nekk mu nekkal la waaye benn xale si yaan dafa ne kon yàlla ñàkk fay def yàlla ku ko nekkal faf nekk moom waaw moo tax taalibe Njàmbe kese ngay jox xale bu ndaw koo xam ne xamul dara ci jàngul dara boo ko joxee micro mu wax waaye ñu ne ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi ñu si yëkkati xam-xam bi matewu ko dara si matewu ko ñu ngi tuub bu baax ñaan ñu ngi tuub bu baax. La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane Njambe borom daaru borom Budaay séeréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram